asalaamaaleykum dal leen ak jaamu Babacar Diagne Général gannaaw ba nga xamee ne nag tëjoon na fi Walfadjri semaine bi le passé nag maanaam manifestation yi nga xam ne amoon na fële sa Mbàkke Walfadjri Walfu doon ko diviser maanaam en direct yi ñoom nag dañoo jàppoon li nga xam ne moo di Walfadjri daal di koy tëj semaine nu lëmb dawlu li nga xam ne moo di si canal yi ba si internet bi képp la doon daw moom Babacar Diagne moom nag ba tey ma ngay wax ka ne Walfadjri bu defaatee lu ni mel moom dafay tëjaat li nga xam ne moo di signal yi maanaam rëtiwul dara si li nga xam ne def na ko amul lu mu siy dellu ginnaaw maanaam bu Walfadjri defaatee yeneen division yoo xam ne violation la yoo xam ne dafa am si dëkk bi mu koy diviser en direct loo xam ne dafay ndaw ñi di dem si manifestation yooyu toog di am moom mi nga xam ne moom moo di Babacar Diagne nee na amul lu mu si rëccu dafay defaat li nga xam ne dafa